yaay si fasu doore doore man ngeen mën a jàng te lii lépp moo ko wax Seydina Muhammad ci Serigne Touba kenn moom kon nan xam ne ñu ngi ci profité di nuyu baax a baax suñu xarit borom Touba mbay ca TFM mbay ñu ngi lay nuyu baax a baax a baax mbay patax ñu ngi lay nuyu baax a baax di nuyu suñu frère Aba No Stress ndeysaan ñu ngi ñuy suivre ñu ngi kontaan lii Serigne Touba rek ko man ma benn question rek laa lay cabaxal ñu wàcc rek daal di tàggoo mooy yow dafa am lu may yéem ci yow man yow soo jàng damay ñaq yàlla xam na ko damay ñaq beneen bi ci tegee yow sooy jàng di déglu say way yow it damay gis nga yow it ngay daanu bëriwul waykat bu way ba pare toog di déglu wayam di daanu mais yow da ngay way sa way ba pare yow toog di ko déglu yow di daanu. lu yëngu la ko yëngal ko ëpp doole lu yëngu waaye xanaa Fallutin moom moo mujjee daanu Fallutin mi nga xam ne murid yëpp maanaam mooy dallu murid yi waaw xam nga lu tax ma yëngu mënumaa toog benn place xaajat xasaaidiya quluubal anbiya maal malaikati inda rabbiya isaa katabtu ihtassa arsul baaxi waa léegi yéen ñi naan Fallutin booy jàngal dalal te réglé sa jëmm ji wax leen malaaka yi téye arasa kursi yi nga xam ne yàllaa leen jox ndigal Sëriñ Tuubaa nee na sama xasida yi da leen di rëtloo te yàllaa leen jox ndigal kat ñu téye arasa kursi yu arasa kursi yu xam nga ni mu toll ak aras li yàlla defal mu war a réglé di yëngu di taggu ni tagg Seydina Muhammad yow boo kuulee kuulal sa kuul waaye man bul ma kuulloo man moom damay jàng xasaay di ko yëg di yëg borom Tuubaa kenn mënuma cee jële léegi nag damay daaneel ak ni muy woyee waaw ni muy woyee ak ni muy tegee loolu damay daaneel ak maanaam may gi ma may damaa yëm man maanaam harmonie gi quoi waaw xam nga bu ne ahiru kati ko maalam hraarina ahiru delluwaatal wasanal daani hunaka asiru masire mala khiyari lillahi bin nabi wa mali li khayri Serigne Bam Serigne Touba وسن اليداني هناك يسير هناك يسير مسيري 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 ما الخيار لله بالنبي وصالي لخير صلى الله عليه وسلم dégg nga mu dem ba ca biir daal di gas da gas li mawlaaya hamdi radiyan xadu zakiran ala sirri wal xabiru radir ay sams ay maa ngi ay borom Tuubaa fu ma jëm ak yow lii dina ma rey ma jëm ak yow ak sa lii asiru bi man da nga ko jàng ba ma capturé ko dóor ko sama page officielle ndax neex naan kitaabun karimun téere bi lay waxal waaw téere bi xam nga dañuy émission bokkut ak ay jàng déedéet dañuy émission di jàng xasaay daa am ñoo xam ne bu ñu gisee lii ñun dañuy jàng nañ xasaay ba noppi waaw dañuy émission di wax ci Serigne Touba ak daajam yi dégg nga waaw alxuraan da ngay gis ni mu ko riimee naan ko kitaabun karimun min karimin mukarrimin waaye loolu nag daan loolu rek waxuma dara waaye yàlla waaw billaahi yàlla bu doon doomi aadama lam yaram yi daw na ba tàyyi ci Sëñ Tuubaa lii ak alxuraan mi kitaabun karimun min karimin mukarrimin lihabdin karimin lil xadime yamiru kitaabun majidun min majidin mumajjidin
li habdin majidin lil non man daf may faj non sëñ Fall waay sàq mi ji kon xanaa mën naa tàggoo waaw waaw sëñ Fallu daal kon ñoo ngi jégalu yal na yàlla fayal ñu Serigne Touba ci barke borom Touba waxin la déggin la laaj ndax Serigne Touba ndeysaan